képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. réew mi nag metti na méttiwut ni ma ko mën a misaale mooy jamono ji ñu toll nii dafa mel ni néew bu faatu ñu war koo miraas réew mi foofu la toll laa wax ci misaal nit ku faatu ci këram ay doomam war koo doon damay misaal rek bala ñu laa miraas faaw ñi say soxna danañ summi danañ muuru 4 weer ak fukki fan léegi nag 4 weer yu fukki fan yooyu ca lañ nekk ba daanaka mi ngi bëgg a jeex 3 weer yi jeex na 3 weer yi jeex na mu des weer ak fukki fan weer ak fukki fan nag diggante boobu mbokk yi danañ dugg ci biir kër yi di lijjanti ba xam kii bu faatu ban bis lañ ko war a miraas ak ñi ko war a miraas ñan la ñi ko war a miraas ñan la ñi war a miraas nag bu dee ci àddina mbirum àddina mi ñu nekk mooy siis yi ak avocat yi ñoom ñoo war a miraas waaye nit ki ba dañu ko miraas nag faaw ay soxnaam danañ summi buñ summee la ñuy njëkk a def mooy waaw moom kan la yoreeloon bor ak ku ko yoreel moo tax muy xaw a metti est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxee bu baax ki ko yoreel ak ki mu yoreel loolu la ñuy njëkk a lijjanti buñ ko lijjantee ba noppi ñu wut ñu maandu ñoo xam ni mooy ñi àttekat yi rek ñu dem ci këram yim am alal jim am ñu tànn fa juróom-ñaari nit ñoo xamante ni si ñooy dem ca kër gi xool kër gi nii lii lay jar lii lay jar lii lay jar bu boobaa duñ ko jaay njaay moo xamante ni njaayam cosaan la nga xamante ni si lam daan jar lay jar nit moom bu faatoo lépp may wàññi ko ba ci miraas sax foofu lay tàmbalee ñu ni kii kat kër gi lii lay jar bu ngeen ñëwee ci ki nga xam moo war a àtte ki war a miraas ñu dem nañ ci kër gi ba ñëw ko kii nee na nangam kii nee na téeméeri junni kii nee na 2 fukki junni kii nee na la gën a digg doom moom la ñuy jël bind ko ba alal jëpp jeex bu jeexee ñu xam som bi li mu fi bàyyi lépp ñu diw kat bàyyi na fi nangam la te nangami doom la fi bàyyi xam Sénégal moom góoru jigéen doo nga fi am te ñaar ñooñ doo nga la ñuy miraas góor 2 jigéen 1 kon miraas mi buñ ca tollee kenn ku nekk cër ba nga war a am danga ko am te fa nga toog la lay fekk donte ñëwoo ca kër ga ñi miraas sa fa nga toog la lay fekk foofu la réew mi toll kon nañu ànd ak dal te xam ni lépp dana baax bu kenn yàkkamti ñun daal ki faatu nañ ko ñaanal rek mooy nañ wéet ak suñu borom rek yor suñu course di ñaan ak di liggéey ak neexoon ma xam ngeen xam fi may waxee fan la kon kenn ku nekk fa mu toog na yor kurusam di jaamu yàlla di maslaak ñi nga xamante ni si ñoom la seen baay faatu waaw maslaak gi da ciy baax waaw ndax mën naa am buñ miraasee nga am ci ab xarit coppati ci dara may ko ci loolu day am solo lool kon xaayaan moom ko dégg séeréer kon na ñëpp ànd ko dal te fas yéene nekk ci li ñu suñu boroom dénk muy jaamu yàlla wéetal ko kenn ku ne bu sab cër ñëwee la nga ca am danga ko ca am te fekk yaa ngi doon liggéey di ngoti buñ la joxee sab cër na xam nga góor moom 2 lay am jigéen 1 bu cër yi ñëwee rek maanaam ñëpp dañuy sant yàlla
Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.